di woon ak gouvernement am ci assemblée nationale ñu jàllale woon ko fa ba tax ñu bëri jàpp ne ci la Ousmane Sonko ak ñim àndal génne woon ci kaso ba tax ñu mën a bénéficier wu yegg si au pouvoir loi d'amnistie boobu bokkoon ci promesse électorale yi nga xam ne Pastef ak seeni ñooñ dañ doon yàgg di wax ne bu ñu toogee dañ ko fiy jëlee mu mel ni foofu la ñu dëgmal mais am tuuti porox ndol lu ci am mu di interprétation bi nga xamante ni Amadou Ba bi porté boobu les portes de loi am na ko ci coow yi mu jur yëkkatik amnistie boobu ban jàngat nga ci am. waaw coow li c'est normal daa war a jur coow de waaw parce que loi bi dafa dëng niñ ko defaree jubul dañ cee boole lu bokkul am lu ko taxoon a jóg biñ koy def gis nga ni mu bëree coow boo koy dindiwaat force day bëri coow coow li nag buñ ko moytoo moom duñ ko dindi day am coow de lenn rek moo am mooy foog ñoom ñu ñeme coow li parce que loi bi maanaam suppu kànja la dañoo boole yu bokkul def leen ci benn paquet yi léegi nag heure boo bëggee xàjjale yu bokkul yin boole day am coow te ki ko boole moo ko xam moo ko defee noonu ça fait l'exprès xamoon na ne après boo ko bëggee dindi dana nekk lu compliqué Aïssata waxoon na ko ca fan yële ci ginnaaw xamoon nañ ne noonu lay demee léegi nag courage yu ñi ko bëgg a def rek la des. c'est-à-dire que piège la kon buñ ko mën a déggee noonu bu leen waaw piège la kay piège ñoom ñoo ko xam loi bii politique dong ko fiy jëlee. politique moo ko fi indi politique ko fiy jëlee mais du nekk ay justice bu kii ak déedéet politique mu indi loi bi politique kese moo ko fi mën a jëlee ay calcul moo indi loi bi ay calcul moo ko fiy jëlee loolu moom bu la ci kenn nax coow moo ko fi indi coow moo ko fiy jëlee mënuñoo fexe ba du am coow ak phase bu ñu ko mën a jëlee nag léegi nag mu des courage yu coow li ndax attan ngeen ko wala déet ak nan ngeen di leeralee askan wi lan mooy interprétation bi ngeen bëgg a def ci loi bi mooy lan. man jàpp naa ne foofu la ñu war a gën a concentré wu liñ bëgg a jukki ci loi bi lan la mu ngoog maanaam expliquer askan wi que ne loi bii dañoo boole ñi doon rey nit ak ñi doon yàq ak ñi takkoon ay bracelet ak ñi affiché woon ab écran photo Ousmane Sonko kese ñuy ramasser ñëpp ak ñi bindoon page Facebook boole ñëpp def ci benn paquet tëjandoo leen tijjundoo leen ñooñu mënuñoo tolloo dayoo noonu mënuñoo am nañu deful dara ñu ne ñi def dara ak ñi deful dara ñëpp a yem léegi nag loolu yow bis boo ko bëggee xàjjal la du yomb parce que ki def dara du nangu wéet danaan la même ki deful dara comme ñoo àndoon boolewaat ko ci courage bi nga war a am nag ba gëm ne lii warta ànd warta bokk man courage boobu dama cee d'accord man dama d'accord ne am na ñoo xam ne dañ leen a tëjoon ci ak tooñaange dañ leen a war a bàyyi ñu dem seen yoon te kenn du leen topp dara am ñoo xam ne kenn jàpp leen woon te dañ leen a waroon a jàpp parce que ay criminel lañu dañoo rey nit léegi nag waaw comme des nervis ak ñoo xam ne ñi ngi nekkoon sax ci gendarmerie wala ci police te ñu filmer leen ñu gis ñu torturer nit ci digg mbedd mi di dóor nit di ko dóor ay taatu fetal di ko wéq ñëpp di gis imagine c'est-à-dire pour man loolu dañ koo war a àtte te ñooñu kenn àttewu leen woon am ñoo xam ne ba fii ñu toog dugg nañ kaso ba génn kenn mun laa wax luñ def mais kooku après nga ne yow nañ ko dugalaat ci kaso bi toppaat loolu nag moo tax ma jàpp ne foog mu am coow waaye foog ñu am courage pour soppi ko. ok mais est-ce que coow yi mu jur itam bokk ci boo xamante ni jar nañu taxaw ci tuuti Y'en a marre doon kuréel goo xamante ni ràññee woon nañ leen lool ci combat amaana ak régime yi fi doon kii mu mel ni bii dafa doon benn bal boo xam ne amaana point départ lañ koy mën a dippee seen diggante ak régime bi dem ba yegg ci jàpp ne dañ koy méngale car bloquant bi nga xamante ni moom laa da amoon est-ce que tamit loi d'amnistie bi yegg na foofu. ah déedéet yeggu fa peut-être Y'en a marre mi ngi ut fu mu jafandu pour génn mais man jàpp naa ne yeggul ci car bloquant wax dëgg yàlla car bloquant mooy voilà dafa defaroon loi boo xam ne ku am 25% mën nga nekk président direct sur 25% tuuti na trop ba pare mu boole ko ticket bi mooy président bi dañ koy falaale vice président wam nga xam ne président bi bu démissionné woon mbaa mu am ngant directement ki mu nommé mooy nekk président nomination te kooku mën na am Sénégalais yi jubluwuñ ko c'est-à-dire loi bu garaawee noonu nga bëgg koo yemalee koo xam ne dafa rey nit ñu ne ko baal nañ la nga ñëw ne kii kenn du ko baal nañ ko àtte ñu ne loolu ak car bloquant ñoo yem maanaam criminel yi reyoon nit ñi Macky Sall baal leen moom ci xolu boppam te ñi seen doom dee baaluñu leen ñii ñëw bees ne ñi doon rey foog ñu tegaat leen ci taabal ju ñu àtte leen yow nga ne
pour àttewaat ñi doon rey ak voté car bloquant ñoo yem sëñ bi loolu ay caaxaan la dañoo waxante dëgg mënuñoo yem moom kay nañ ko méngaleeg leneen waaye mënuñoo yem man li ma d'accord mooy loi d'amnistie musuma cee ànd su ma juumul mën na am defoon nañ ci émission ma wax ne loi bi d'accorduma ci te ku toog na ko dindi loolu laa d'accord léegi nag ñu ne boo ko dindee ñi nga xam ne tey ñooy président ñooy premier ministre ñooy directeur ya ñooy PCA ya daanaka sëkk ak jóor ya ca nekk yépp su boobaa ñoom ñëpp da nga leen di delloowaat ci kaso ba te ñi ëpp ci ñooñu la ñu leen doon tegu Sénégal ñëpp xamoon ne lii ñu leen teg du dëgg ñëpp xamoon ne am na ñoo xam ne politique moo tax ñu jàpp leen mii defuñu dara ci tooñeel lañ leen tëj ba ñëpp xam ne képp ku falu da nga leen di génne nit ñi génnug ñii kenn tegu ko woon ci justice dañ doon wax ne heure bu fi Macky Sall lu jógee ku ñëw da nga leen di génne mais loolu teguñ ko woon ci àtte dañ xamoon ne ñii ñu leen tëjee du dëgg du yoon ku toog da leen di génne yoon teyewu leen ku mënoon a falu dañuy génne même opposition bi am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne ñoom dañ ne woon ñoom bu ñu faloo dañuy génne ñi mais xamoon nañ ne du justice leen di génne de dañ xam ne dañ leen a tooñ tëj leen ci lu dul dara ñu génne leen Macky Sall xam na lool mu xam ne bu demee kii ñëw da leen di génne gratuite du leen àtte parce que lii du dara mais Macky ne xaaral mu defal ko boppam raxas deram léegi Macky génne ñooñu ba pare boole waale ci ñi nga xam ne moom ñoo ko doon reyal comme ñooñu tamit da leen war a protéger mu ñëw boole waale ci ñooñu dugal leen ci biir mais ñii ñëw ne ko ñii nga dugal ci biir ñoom dañ leen di jukkiwaat mooy baal gi moom def nga ko ba pare ñun buñ toogoon ni dañuy génne ñii yow génne nga leen ba pare d'accord waaye raykat yii nga ci dugal moom duñ ci bokk dañ koy jukki teg nee man loolu laa jàppee abrogation loolu laa d'accord ñu abrogé ko mooy ñi doon rey duñ ci dugg ñu doon yàq duñ ci dugg waaye ñi nu jàppoon ci ay post Facebook ak ay yow daa mel ni fii nga bokk parce que nga fa bokk gis naa takk nga bracelet ñooñu kenn waru leen a delloo kaso ci lan parce que liñ leen tëjee woon du dëgg ba nga leen fay delloo su doon liñ leen jàppee woon dëgg la d'accord naa ñu delloo leen ca mais ci tooñaange lañ leen doon jàpp kooku boo ko delloo waatee kaso yow ci tooñaange yi nga bokk munoo wax ne Macky dafa tooñ ñii tëj leen kaso nga ñëw ne xaaral ma tooñaat leen tëjaat leen kaso attewaat leen ci caaxaan yi ñu leen tëjoo woon loolu xel nangu ko. mais lan ngay wax ñi nga xam ne parfois dañuy faral di wax ne passé nañu étape boobu jàmm am na nañ fàtte lépp mu jàll. waaw parce que seen doom deewul ki doomam dee moom fàtteegul ba léegi passégul étape boobu ki doomam dee. ki rakkam dee ki mbokkam dee ki alalam yàqu kooku moom passégul état bu yow mi nga xam ne nag yàqale woo ci dara deele woo ci au contraire bi ñu koy def sax yaa ngi kontaan ak say tànk di ree yow c'est normal étape bii ñu toll nga wax ne loolu passé nañ ko waaye ki ci deele moom du wax passé nañu mu kenn passé wu ko sëñ bi nañu reeral ñi doon rey lan moo tax ñuy rey c'est-à-dire pour man loolu moo baax ci avenir u Sénégal mooy ñii toog tey mais imagine lii bu ñu ko effacé mu dem waa léegi yow ñii buñ toogoon ba fin wu mandat coow li bare ñu génne seen i fetal di rey ay nit dem bay waaj a jeexal indi seen loi d'amnistie dindi ko ki leen bëgg a wuutu ñu ne ko bu ko dindiwaat parce que lii mooy jàmm ji pour man lii buñ ko dindee sax dafay waar ñi fi nekk ne leen attention kon bu ngeen defee ni ñii defoon su ngeen di dem ñeneen ñii ñëw seen ginnaaw nii lañ koy defee loolu nekk ab leçon mais buñ ko maaselee nii ñu abrogé ko mu jeex ñu ne non bàyyi leen kon bon ñu amnistier ko mu jeex keneen ku toog bay jeexal boo demee bay jeexal lépp lu la sa xol may mën nga koo rey ba doyal def ba doyal jël sa loi baal sa bopp baal ñi nga ànd ak dem sa yoon ku fi baal sa bopp baal ñi nga ànd ak ki lay wuutu bu ñëwee na ko dindi atte waat mbir mi mu jaar yoon sëñ bi crime kenn du ko naxasaalee noonu bis bu ñu leen attee nag ba ñu wax ne ñii la ñu dugg kaso mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu reyal ñoom bu leen neexee ñu ne léegi baal nañ su boobaa ñu bàyyi leen ñu génn